liyeje ika blandi damin container to donc a bagasol siata akaba kuyata luma joge wax rek ci sosé moy dag garab yi nek di dag Casamance lolou lañ nek di xex donc il faut mu dag ndax te ma ngi gambi ni woné entreprise yo xamné ñom ci lolou lañuy yëngu garab yi tronc d'arbre yaangi ni ñen di gis bari nañu ñu yor sen tronc d'arbre yi di dag garab yi di ne garab yi te gambi amul forêt te ay entreprise la yoo xam ne dañ leen samp fii Gambie di dagg suñu garab yi di trafiquer suñu garab yi suñu jógee nag ñuy wax si yenn yi lu ñaaw lu dem ni suñu côté tey ñun suñu waxee ñu ne leen voilà ñii ay rebelle la ñu ñii je ne sais pas quoi te yëpp ay fen la donc vous il faut ngeen gis réalité bi lu fi xew léegi dañ koy dugal seen conteneur su conteneur yooyu nag loolu la ñuy feeñal parce que ce sont des indiens ñu fay liggéey dañuy laxatu suñu gisee donc sorry my friend dañ fay liggéey pour ñu xam mbir yi parce que tey soo ko bëggee laaj rek dañuy daw kii mooy seen beneen boss mi ngi laxatu bëggul sam pour ma filmer ko so donc gis nga ñoom dañuy daw parce que lu ñu def moo dul yoon du ñu dagg garab seen dëkk ñu koy dagg suñu dëkk du koy dugal seen dëkk te loolu nag moo jaarul yoon ndaxte lu ñu doon xeex jamono jemme pour garab bu mu fi dugg léegi loolu la ñu gën a tasaaroo ndaxte garab yooyu dañ koy dagg ñu dugal ko seen conteneur yóbbu ko seen dëkk donc di trafiquer garab yooyu muy gën a Casamance. donc genre entreprise yi nag bëri na fii si Gambie donc maintenant xaar leen moo woon leen luy beneen entreprise bi fu mu féetoo léegi nag xaar leen doy leen ma tuuti rek ma woon leen mbir yi fu mu toll pour ñu xam réalité bi lu xew parce que y a que des bandes de trafiquants d'arbres ñoo xam ne fees nañu fii dal si Gambie donc di dagg suñu garab yi te nguur gi xam na si dara ndaxte entreprise bu ñu taxawal nguur gi d'accord na si donc lépp lu ñuy génnee fii du ko yóbbu port ndaxte xam nañu port nguur moo fa nekk ndax loolu jar doy na waar si loolu donc il faut ñu yëngu dénoncer l'injustice boo xam ne mi ngi am si suñu àll yi donc voilà mais na ma benn seconde rek ma won leen si ginnaaw fii si ginnaaw nu mu mel dama wër entreprise bi pour ngeen gis si ginnaaw entreprise bi vous voyez conteneur yaa ngi nii di préparé wu léegi maa ngi si ginnaaw entreprise bi léegi xaar leen ma wàcc suma oto ma won leen parce que bii benn exemple la rek pour ngeen gis léegi seen conteneur yaa ngi nii taxaw fii lañ koy dugal pour yóbbu ko si port bi donc à partir de fii la ñuy jël yóbbu ko si port bi jaay ko l'injustice boo xam ne suñu garab yi Casamance ñu ngi leen di rey ndaxte xam ngeen garab moo yor dundu doomu aadama garab mooy tax dëkk bi naat garab mooy tax taw bu ñëw garab mooy tax nit ñi dem béy ñu mën a dund léegi garab yooyu suñ ko daggee du ñu am dara loo xam ne dinañu dundal dinañu yóbbu si kanam malgré que Macky Sall ak régime am ñu ngi installé pauvreté boo xam ne bu rëy si biir Casamance surtout Sénégal donc lii moo ñu desee di saccager suñu bagages yi seen camion yaa ngi nële yuy chargé ñeneen yi sax déchargé guñu leen pour ngeen gis si ginnaaw entreprise bi laa nekk si ginnaawam laa féetoo di filmer ngeen gis des troncs d'arbres fële conteneur baa ngi fa gis ngeen fële mooy conteneur bi fu mu nekk arbre yaa ngi nii camion yaa ngi nële si kanam donc vous voyez y a que des arbres yoo xam ne dagg nañ ko Casamance la jógee donc voilà donc entreprise boo xam ne il est légalement planté en Gambie il emploie des employés ñiy liggéey des jeunes ñiy liggéey di dagg suñu garab yi vous voyez des troncs d'arbres beaucoup d'arbres te ce sont des étrangers indiens lañu ay pakistanais ay chinois donc ñoom ñoo fi taxaw di dagg suñu garab yi di def de n'importe quoi donc vous voyez gis ngeen baal leen ma àq rek gis ngeen liggéey gi fii la ñuy stocké seen tronc d'arbre yi machines yi di koy ñëw jëli vous voyez si loolu la ñuy yëngu di rey suñu garab yaa ngi ni fii lañ ko gaare ñoom fii lañ dëkk si kaw fii mooy seen kër ñoom fii lañ dëkk donc fii la ñuy jëlee garab yi
garab yaa ngi nii fuñ ko déposé ngeen gis ko oto baa ngi nii di liggéey di yóbbu garab gi mooy transporter léegi nag pour ngeen xam mbir yi fu mu toll ñu xam réalité bi ay camion yoo xam ne ñoom guddi ba guddi la ñuy yëngatu di andi suñu tronc bi gis ngeen say la bëgg naa nag image bi ngeen gën a ko publier ba ñëpp xam lu xew ndaxte lii gàcce la lii sab du dëgg du yoon du dëgg du yoon dañuy nekk di rey di andi ndóol lépp loo xam ne day rey suñu dëkk boobu on dirait que Macky Sall ak allié mi bon bu ma nee allié bon ay président Wadjman wala ay président yoo xam ne marionnette lañu donc ñooñu dañuy taxaw temm pour rey Casamance donc lii mooy preuve bi entreprise yoo xam ne dañuy nekk di xeex pour bu ñu dagg garab mais ay entreprise yoo xam ne ñëw samp Gambie di dagg suñu garab te ñun xam nañu Gambie amul forêt xam nañ ko bu baax a baax a baax donc y a des centaines de preuves yoo xam ne mun naa leen ko woon pour ngeen gis ni lii firnde bi nu ñu mun a bay garab yii di dugg te ñoom ñu ne yëguñu si dara nu ñu mun a bay loolu ba pare entreprise yoo xam ne xam nañ nu ñuy sampee entreprise xam nañ ko te nguur gi moo leen di mooy loolu donc suñ fi jógee nag ñoom garab yi day dem seen réew donc port lañ koy awe te port boobu xam nañu nguur moo fa ne donc dofuñu bon loolu laa nekk di méttilu di condamner genre action yi ngeen gis leen ngeen xàmmee leen donc voilà réalité baa ngi nii la triste réalité donc si loolu la ñuy nekk di dund donc voilà hein bon jërëjëf gars yi ba si kanam ma bàyyi ma yem fii quoi parce que suma xol bi moo ko mënutul antan lu ma nekk di gis te chaque jour damay gis lu bëri fii si Gambie tous les jours te lu su ma laajte ñu ne leen garab bi dañ may ne carrément garab bi Casamance lay jógee te seen camions yi seen lépp du koy transporter soo waxee ñu ne fii benn garab du fi dugg garab bi fi nekk la ñuy utiliser ay fen la lépp fële lay jógee donc man lu may ñaan mooy comme